wala ñu añ da ngay wax ba seen rek ndax coronavirus bu xew ci réew mi wala ñu lekk foo ñu affaire yooyu jaxamal rek. kéet moo gën a wóor raxasul nan sensibiliser nguur gi jëlee si loo xam ne nii booy raxasul nay seetlu wala nga lekk nay seetlu te booy raxasul nii ngay def nii di ko xam ni ñu koy yeboo may nii. père ndànk sa deret loxo yi di daj. jëlee ma si dara ji ma moomal la nii naan ko nii waaw baax na nga ne nii tegal raxasul nii na set del bom na ci ruq yi defal nii bool boo bee bool yoo ma tatakat waaw kay doon nag dama compliqué nag yow compliqué naa ko yow. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw da ngeen def. yaa ma nekkee. alhamdulilah. yow pour ko yëgee. waaw kay maa ngi jóg ci boori nu góor. waaw toogal na ba pare mais dama bëggoon. toogal bisimilah. rasul. kon rasul bu bare. defal naa yow yaa ngi dégg sa xar ya sa nag ya nga bëgg ñoo ñëw ay teel la waaye rasul nii da ngay yëgoo feebar na xew mi. defal nu mu doon. coronavirus. kuy lu coronavirus. coronavirus da lay rey teel na. te buy rey fu mu am dimbalam ngir yàlla damaa. mu lay rey teel mu ngi bàyyi fii kay mu ngi bëgg lekk te suur. bala ngaa lekk yow pël bi bala ngaa lekk yow foog nga raxas kooku am na bu tëgg rek. kooku àll mala corona. corona man. corona jiri. corona jiri. corona bi mel. jiri waaw. kay corona bi